ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mooy ñu ngi yuuxu di wax ne ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko daal dinay génn ginnaaw bi ñu ko annoncé nag ñoom bég nañu lool ba tax na ñu ngi ciblé gis ngeen lii ñu ngi wax ne Ousmane Sonko daal dinay génn prison waaye itam gis ngeen moo tax ñu réagir nii ndaw ñi nii lañu réagir yi ñooñu fii ci département bu Mbacké gis ngeen ko nee nañu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ñu jàppoon ko moom daal dinañu koy libéré waaye itam fàttali leen ne Ousmane Sonko mooy leader bu Pastef waaye itam di njiit li nga xam ne nag moom moo di parti Pastef gis ngeen moom la ñu annoncé ne daal dinañu koy libéré mu dellu ca ak njabootam waral nag jamono ji ngeen gis ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw yi nga xam ne ñu nekk fii ci département bu Mbacké ni ñuy réagir gis ngeen ko noonu Ousmane Sonko libre na gis ngeen jamono ji nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw yi Pastef yi bëgg nañu lool waaye itam ñi nga xam ne bëgg nañu Ousmane Sonko waaye itam def ko ci seen xol ñoom bëgg nañu ginnaaw bi nga xamee ne nag dégg nañu ne Ousmane Sonko daal di nañu koy libéré mu dellu ci ay mbokkam ñëpp nag di jàpp ne nag ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko bu génnee rek dafay daal di continuer def li nga xam ne nag moom moo di campagne am kon nag bonne nouvelle pour les patriotes gis ngeen ko annoncé nañu ne ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko di njiital Pastef ñu jàppoon ko waaye itam tëj ko ca prison bu daan jamono ji nag daal dinañu koy libéré Ousmane Sonko libre na dellu na ca ak njabootam ginnaaw bi nga xamee ne nag daal dinañuy lancé li nga xam ne moom moo di campagne bi li ki démb ci guddi ci minuit Ousmane Sonko annoncé nañu ne jamono ji daal dinañu koy libéré ngir mu dellu ca ak njabootam ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi daal di ci bëgg lool.